asalaamaaleykum mbokk yi teel a àllarba benn pan ci jumaada saani yi muy weeru maamu koor di juróom-benneelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-benn ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñeenti fan ci weeru décembre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent. benn pan bokkul ci lim yu fàtti lim bu rafet la kon tey ci àllarba ja rafet na li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo li ñu ciy tere waccandiku moom àllarba mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo wala ku ca sangu wala ku ca fóot. ñaanu bis bi. yow sunu boroom noo ngi lay ñaan nga defal nu tuyaaba ci àddina ak ci àllaaxira noo ngi lay ñaan nga musal nu ci mbugalum sawara rabbana atina fi dunya xasana wa fil axirati xasana wa qina adaban naar rabbana atina fi dunya xasana wa fil axirati xasana wa qina adaban naar. xadiisu bés bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñaan ci diggante nodd ak liqaam lu ñuy nangu la kon na ngeen ci ñaan yàlla. xadis bi abu yaala génne na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam adduaau bayna al adaani wal iqaama mustajaab fad'u axrajahu abu yaala. waxtu julli suba waxtaan dana tàbbi 5h58 juróomi waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom-ñett tisbaar 13h23 benn waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñett takkusaan 16h23 ñeenti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñett timis 18h40 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili gee 19h51 juróom-ñaari waxtu yu tegal juróom fukki simili ak benn. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili soo ko féetee soowu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili soo ko féetee Saalum wala Gànnaar téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili. jant bi dana fenk 7h13 juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak ñett di so 18h36 juróom benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom benn. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin.